boo répété dinaa la conteneur yi ngay daanal ci réew mi ni nga ko indee ci réew mi dinaa ko teg ci table bi man li xale yi di laam-laamee man duma ko laam-laamee man dama ci wut sama baaraam conteneur 40 pieds yi ni muy daanoo ci réew mi nit ñi ñoo ko xamul waaye ñun ñi la jege xam nañ ni mu yegsee ci réew mi conteneur 40 pieds yi xam nañ ni mu yegsee ci réew mi barka laa ji Fallou Mbacke boo sosee natt 20 millions jukki ñetti loxo ñetti 20 millions loolu 60 millions la 60 millions koo ko jox muy indi conteneur 60 millions koo ko jox muy indi conteneur 20 millions 40 60 millions foo ko teg am ay conteneur yu bari te da ngay jukki 20 millions ba muy 3 fois 40 millions 60 millions nga dem jëndee ko conteneur ñëw teg nga jëndee ko conteneur ñëw teg nit ñi duñu teg ji balaa ñoo teg ji wax ba seen gémmiñ lan la ñu ndaw yi génn boo ma wax loolee. boo xamee ni may xamee sama conteneur yi boo ko dóoru ci table bi baalu ma boo xamee ni may defee sama conteneur yi boo ko dóoru ci table bi baalu ma te duma la tontuwaat duma sa noon duma sa mambadoo dugg naa wax démb samay natt 20 millions waxuma ak yow waxuma ak yow dugg naa di ambiance ak aji maas ne sama natt yi tubaarikàlla macha allah xale bu fi live xale bu fi teg maa la njëkk a jox ay 5 millions da ngeen koy bañ heure boo leen xëyee da ngeen koy dégg heure boo leen xëyee da ngeen di dégg ni fantom bu xale bi fi njëkk a yor million moo la ko jox fàtte amu fi ku fàtte ma annière sa kaset tegal la dama ne la ku fi fàtte ma annière sa kaset tegal la ko fàtte amu fi ku bind fantom bu wax sa tur lépp la ma sekkoon yow yëpp ay génn TikTok loolu tax ma am njariñ YouTube loolu tax ma am njariñ waaye dama ne la ku moom xar mi nga bàyyi buum bi dëkk bi nag amatul luwaa dëkk bi amatul luwaa de damay wax lu ma saf damay def lu ma saf ndax sama liggéey laay toog tudduma tur taasuma tur waxuma kenn waaye bu ma kenn tooñ ngir yàlla war a sóori dugguma ci détail waxuma xulowuma rayantawuma ŋaañantawuma bu ma kenn dugg ci ay problème liggéey laa woote ci dëkk bi damay liggéey ba jubal waaw kay